الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لعرضه الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره وقدره العظيم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في أهل التشرف لدينا المحضر من تعطيل النظرة تأتينا الله الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bëgg jëriñu ci baay xam seen dundu warna la tay nak ñi ngi ziaré nga xamné moy cheikh ibrahima nga xamné luñu waxtané ci dundam rek jëriñ la pour jaar yi jëriñ la tim ku bëgg yalla jëriñ la tim ku jangal nit ki téggini jëm ci yalla lepp lo xam ci mom tawadu am rek doyna nit ko xamne ni dafa soxla yalla ando giñ ando nak baye masul leena faddu lolo tax yar ba nga daan gis ci ñoom bo dajje ak ñoom fook ne yow lañuy yarul fek kagn ando nak ba legi mom lañ ci yow ma jang cheikh ahmed tidiane di wax mu ne yon ci yalla ibrahim alayhi salam dafa amone teggin go xamne quwwatu shuhud tewlu gim don tewlu boromam moko may teggin gogu mune teggin gogu nak mom la don dundu ba nga xamne ku togalé mom da ngay japp ne yow lay tegginul fek mom feeb yalla bi ci bopam mom lay tegginu lolu mun nañ ko wax ci baye ibrafal masna ko gis bes bo xamne Imam Hassan la set ta fek imam ngi tej ci nek pa fofu ma ngi ñew vacances ma tok ci pantre bo ma gis ko mu tok ci souf mom ken ma hemu ci lolu lol ma bëgg luma ko jox sama poste dara neeku ci waye yalla dimbalé ma ben mbir moy balaño julli timis kurusam dafa reer muy set kurusam gisuko manin ma jël sama kurus gi jox ko ko adiya ba lañu dem ci jumaaji mu gis kurusam gi
ne ma gis naa sama kurus gi téel kurus gi ma ne ko déedéet addiya la jox naa la ko mu ne ma li tax nga jox ma ko xam naa ko loolu am nga ko ba pare téel kurus gi ndax ci ngay wirdoo ma gis ne booba bëggoon koo teral te awma dara ci sama loxo moo tax yàlla defal ma loolu gëm naa ne ñoom ku leen liggéeyal bàyyi nga liggéeyal te duur ne dañoo ñëw koosi nii pour door koo ziare waaye bëri na lu ñuy ziare bàyyi fekk ziare nañ ko foofu ci ziare boobu kon dañoo ñëw fii ngir dëggal mbëggeel gi ak ziare leen yéen ñi nga xam ne tey yéen a toog ci jëmmam saafuwaanteeg yéen gis mbokki taalibe yi taxaw fii ci koosi yi nga xam ne bàyyi wax na ne gis naa yonentu ay yoon ak Cheikh Tidiane léeg-léeg ci seen làmmiñ léeg-léeg ci seen làmmiñ yi ndaw ñii wax ne dellu leen koosi dellu leen koosi ma xam ne bu dul dellu koosi sax ci jëmmi koosi kon ñi dellu ci dund bi nga xam ne moom lañ nekkoon ci koosi dund bi nga xam ne moom lañ nekkoon ci koosi nga xam ne bëggatuñ dara soxlawuñ dara lu may yàlla mu ne dund boobu ci lañ war a dellu mooy ndax ku dem ba xam ne dara nekk fi lu may yàlla nga dem ba am looy bëgg am looy ragal dëgg-dëgg nag mu ne loolu dafay niru wàññeeku fekk moom mooy mat koosi googu ci lañ ñëw ziare ñu ngi ziare njaboot ci Cheikh Brafal yëpp ñu ngi ziare mboolem taalibe yi ñu ngi nuyu mboolem muqaddami xadra bi Cheikh Abdoulaye Cheikh Damka ñu ngi nuyu suñu mbokk Ousmane Cissé di ñaan yàlla yàlla nangul ñu ziare bi yàlla nangul lépp luñ fi ñaan Seydi Ali mi nga xam ne tim moom doon tari alquran tey nga xam ne dafa tegtale rek li nga xam ne moom la mag ñi bëggoon bàyyi di ko dund bàyyi faal di ko dund tuddee ko yàlla may ko alquran ñu ngi koy ñaanal yàlla teg ci xam-xam ak njub tam wàll ñi des ci xale yi yàl na yàlla xool jëm ci suñ mbooloo ba ci yërmaande ak bëti ngërmaande yàl nañ yàlla may ci bàyyi mbëggeel goo xam ne dafay yokku bépp nokk yaa ngi yokku képp ku ñëw ci ziara bi yàlla nga dellu ànd ak faju mboolem aajo yi ci zahir ak ci batin yàl nañ yàlla boole xiir ci lim bëgg ak ci lim gërëm yàl nañ yàlla def ñun ak yéen yëpp ñu nekk ay taalibe bàyyi dëgg-dëgg yàl nañ yàlla teg ci yoon wi nga xam ne mag ñi ci lañ newoon ba jëriñu lañ jëriñu ci moom yàl nañ yàlla teg ci loolu yàl nañ yàlla jox sax ci seen barke ñoom lu ëpp ñoom lañ xamoon ci seen barke yàlla mën na loolu yàlla nañu ko defal allahuma salli ala sayidina muhammadin.